Ousmane Sonko yow ki la ne ñun mën nañ la ragal. da lay non mais gis nga même ki la gëm loo gis nga ñun boo ñu étouffé économiquement on a des moyens pour survivre te ni man chaise bi kenn mënu ma fee tere toog pendant 5 ans li ma xalaat dinaa ko wax li nga wax lu waxu dinaa ko wax li nga def lu deful dinaa ko wax. ki la wax ne dañ laa ragal. fukki weer ak benn. wala da ngay laaj. sonn nga vas-y après man la fukki weer ak benn. publicité amul man 11 mois awma publicité venant des structures de l'État 11 mois. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nara VAR ki nga xamante ni mooy Maimouna Ndour Faye gannaaw bu mu génnee di saraxu nguur gi nga xamante ni moo fi nekk di wax ne sonn na 11 mois ngi nii gisatul benn publicité yi nga xamante ni moo doon jógee ci état bi di ñëw ci télévision muy 7TV ndax boo leen fàttalikoo bi nguur gi di soog a toog Maimouna Ndour Faye dafa doon menacé ki nga xamante ni mooy premier ministre Ousmane Sonko di ko wax ne moom ak nguuram bu leen neexee nañ banque seen loxo dimbal gi nga xamante ni doon jógee ci nguur gi di ñëw ci seen télévision bu leen neexee ñu téye ko bu leen neexee ñu bañ leen joxati benn publicité mais ñoom teewul dinañ dund teewul dinañ wax ñoom li ñu xalaat di opposé wu. Maimouna Ndour Faye nag après 11 mois dafa génnaat changé version di saraxu ñi nga xamante ni mooy nguur gi. di wax ne gisatul ay publicité yoratul dara mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xamee ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xamee ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. man Ousmane Sonko yow ki la ne ñun mën nañ la ragal. da lay non mais gis nga même ki la gëm loo gis nga ñun boo ñu étouffé économiquement on a des moyens pour survivre te ni man chaise bi kenn mënu ma fee tere toog pendant 5 ans li ma xalaat dinaa ko wax li nga wax lu waxu dinaa ko wax li nga def lu deful dinaa ko wax. ki la wax ne dañ laa ragal da lay nax on sera là on parlera et rien ne nous empêchera de parler dóoral impôt bu ñu jox publicité xeex ñu defal lu la neex ñun nous sommes des sphinx on renaît toujours de nos cendres. mais li ma la doon. essaye de gagner du temps li ma doon wax ci processus bi. parce que boobu ba tey waxuma ci wax bi. li ma doon wax ci processus. laaj bu mujj. fukki weer ak benn. wala da ngay laaj. sonn nga vas-y après man la fukki weer ak benn. publicité amul man 11 mois awma publicité venant des structures de l'État 11 mois fonds d'appui lañ ñu yoraloon ñu voté ko ñu moom ko ñu bloqué ko. xoolal caméra bi nga wax ak gars yi ñu yor publicité yi man da yoruma publicité donc kon gars yi ngay waxal ko. non damay profité ci sa présence rek. man yoruma publicité waxal gars yi. ta question on a suspendu tous les contrats gars yi ngay wax man yoruma publicité. te xam nga fi état moo yor publicité bi. beneen bi li ñu amel nangu ñu koo fay dafa nag ñun lu ñu leen amel ñu coupé ñu boo leen amelee impôt ñu yónnee la huissier yi boo leen amelee redevance TD ñu coupé la waaye ñoom liñ la amel état daal moo bëri doole liñ la amel duñ la ko fay nañ def l'impasse pose ta question gars yi ñi yor publicité yi ngay waxal de man yor ma publicité. Mame Ngor Ngom li ñu ne moom moo war a élaborer la nouvelle stratégie Mame Ngor yéex na Mame Ngor dafa mës a yéex. bàyyi sama maître boobu la. mooy yéen. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi joxo seetaanandoo Maimouna Ndour Faye jënd na glace lii nag la ñuy wax départu gaynde arrivé yoo ndax Maimouna Ndour Faye dafa foogoon ne moom mën na nekk di menacer nguur gi pour lan comme Macky Sall nu mu ko doon defee boo génnee menacer nguuram wala nga génn di ko yàq lu mel ni xamee mu woo la pale jox la enveloppe nga noppi ndax tey jii nii yow yaa ngi soog a xam ne état dafa bari doole yaa ngi soog a xam ne état kenn mënu ko xeex yaa ngi soog a xam ne télévision sans publicité pour mu dem dafay metti pour mu fay ay salaire am wala mu génn ci dafay metti yaa ngi koy soog a xam foogoon nga ne nag li nekkoon ci nguuru Macky Sall moo nekk ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye
mais nag yaa ngi nax sa bopp. ñun changement la ñu woote jubal jubbanti rupture la ñu woote say caaxaan yi nga xamee ne ni moom nga nekkee woon say tappale yi nga xamee ne ni moom nga nekkee woon di yàq deru premier ministre Ousmane Sonko ak waa Pastef lu bon lu nekk ci sa télévision lañ koy génnee. bépp militant APR wala bépp ministre bi nga xamee ne ni nekkoon na ci nguuru président Macky Sall ci sa plateau la doon ñëw di yàq lu mel ni xamee waa Pastef yow nga koy jàllale loolu nag dafa jeex li nga xamee ne nii nag yow moom ngay dund nii lii lancement kese la film bi ñëwagul li nga xamee ne nii nag publicité yi nga xamee ne nii doon na jógee ci état bi yow dara dootoo ko ci jotati ñi nga xamee ne nii ñoo fi nekkal askan bi doon xeexal askan bi te dëgg rek ñor leen faruñu ci benn parti ñooñu dinañ ci gis seen bopp mais yow say tappale yi nga nekkee nii sa arrogance bi nga doon jaay continuer ci rek nga xool ba xam yow di nga jot ay publicité wala doo jot ay publicité lii nag du dara lancement bi kese la da ngeen doon jaay réew di jaay dangaam foog na ne premier ministre Ousmane Sonko mën ngeen nekk di defanteeg moom waa Pastef lu bon lu nekk ngeen wax ko ba ngeen ñàkk seen nguur ñëw ngeen bëgg a toog fii nii bëgg ñoo menacer di ñu jaay réewande foog na ne lii dina jëm kanam gisagoo dara sa télévision bii nii waxuma la publicité sax mais dara yow dootoo ko amati bu yeboo nag li nga mujjee nii nga njëkkee woon ko boo ko njëkkee woon yaru nekk di neexal ñi nga xamee ne nii mooy nguur gi di wax dëgg xam na ne nag nguuru Macky Sall jóge na fi mais dëgg rek mooy des mais nag defoo ko da nga commencé woon di opposé wu continuer ci lancé bi nga xamee ne nii moom nga nekkee woon muy sa opposition bi nga nekkee woon di opposé wu di jéem a diir mbagg ki nga xamee ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko. li nga xamee ne nii ñun sénégalais yi fulla lañ am waxuma la nguur gi sax mais ñun sénégalais yi ci boppam ñun ñoo leen seetaanatul bay publicité di daw seen télévision publicité balaa moo daw ci télévision dafay doon télévision bi nga xam ne nii nit yi moom la ñuy suivre télévision yi nga xamee ne nii ñoom ñoo fi nekkaloon askan bi ak journalistes yi nga xamee ne nii ñoo fi nekkoon askan bi doon wàcc ci terrain bi di wane dëgg di jàmmaarloog Macky Sall ñoom ñoo mérité publicité mais pas télévision yi nga xamee ne nii comme ce genre télévision yi ak yeneen télévision yi nga xamee ne nii bëgguma wax seen tur ñoom mérité wuñu dara ndax lan xaalis lañ jiitaloon di xalamal Macky Sall di ko wax lu ko neex foog na ne nguuru Macky Sall du fi jóge mais tey nag yàlla weddi na nguuru Macky Sall jóge na fi nguuru président Bassirou Diomaye Faye moo fi nekk ñoom ñu ngi continuer di liggéey sénégalais yi respecté leen bu publicité amee wala marché am ñu jox leen ko ndax ñoom ñoo ko mérité ndax ñoom askan bi lañ fi nekkal sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon du gudd di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.